àdduna daal moo doy waar moo tax loo am rek bul koo kii ak sa morom daal bu ko won sa morom maa ngi nii dëkk bi sëngeem dara doogul kooku aleykum salaam Dieyna baa yaa ngi si jàmm rek an sa ndey an sa baay sa maam ñoom ñëpp a ngi si jàmm taarikàlla alhamdulilah Sini nag moom ba mu demee kër bàjjenam ba léegi de moom ñëwagul moom waaw ba mu demee kër bàjjenam ba léegi ñëwagul sa tante tamit dafa bougé woon moom nag daa amoon ay quelques yitte yu mu doon doxal xam nga weer ko sol Ramadan moom bi ñu toog moo taxoon daal waaw am sa ndey nag te nga toog du waay yow toogal waay waaw wuy ma yoroo dara foofu noonu loo mu mën a kii daal garaaw yii nag booytu leen ko déchiré yi pour Guinée dugg leen day yomb wuy ma bu ko wax kenn nag dégg nga na ñaan naa la kay bu ko kenn yegg de kay maa ngi nii tey sëngéem dara doon nekk ci kër waaw sëy naa de moo fi jógee léegi xaritu Siri maa déggoon muy wax moom laa doon wax moo doon laaj Siri moo ne ko dafa bougé mais xamoon na nag sa yaay daa mer ba génn fu mu dem xam nga lii nii arrangé wuñu papa xanaa yéen nañu doog nag. tey duñu mën a ndog kër gi dara nekk fi dara maa ngi nii. ma xëy yow doo ndog waaye man damay ndog ndax man damay dem wëri ko nag de. déet kay déet dem koy wëri de. doo ko mën a wëri parce que nag de. xanaa ab nag maanaam doomu aadama da ngay ànd ak muñ dafa bokk ci loo xamante ni dañ ko mooñaan ak doomu aadama tey jii kër gi dañoo sëngéem dara nekk fi sa yaay mel na dem kër moo ma daal lebal dépense si ne ngi nii dem na kër bàjjenam xam naa ne moom mu ngi association wax ay formation ak embouchure yaa ngi dégg ñun nag amuñu dara lii nag dañu suñu borom jagleel tey jii yow daal def na daal lii daal laa yor lii maanaam sax moom. daf lay tey jii bu fi sama yaay nekkaat yow tabe fii nii xoolal bëri bi chocolat bi mayonnaise bi. mais nag mbaa sa ndey tey nekk fi nag da ngay xam ne nag sa baay fi nekk nag tey moom sa baay fi nekk man sax ay man ba sànni wu ma ko sax. déglu ma lay. defal naa ko rek lii kon kër gi man sama yaay ko yor. papa kër gi moom kon sama yaay ko yor kon. sa ndey yor ko de da cee jàpp rek waaw. kon tey day yor parce que benn ñoor yi moo fi nekk te mën naa ko takk sa yaay nag moom su demee ndax yàlla sama baay dañ na ma wax naan ma wërsëg jigéen da ciy bokk ndax léeg-léeg saa yi soo takkul jabar ni mën nga takk jabar soo wërsëg yi nag la ñuy yàlla kii boobu xanaa tey ñaari doomu temps Abdou nag moom si am naa ma xam nag jaar na fii nag am téer maaleykum salaam kooku chanque bi fu mu jógee dafa sa boy la bokkati sant yàlla baax a baax ci sa boy la bokkati am père xawma ko papa père loo yor noonu waxal ak moom yaay kilifa gi àndal waaw léegi nag baaxee ma ko waay waaw yow ñu ñaxal na fi taxawal jox waay kii yow waay andil li dama coppal tuuti sa waay yow andil li kii dama ko kii ay père papa yow xanaa doo kilifa doo ñu wax ci kii ay père café amul foofu dara amu fi dara dañoo singéem saay man xeebari nga nag dañoo war a ndogu de xeebari nga de waay dañoo war a ndogu de lii dañ lañ yor de lii loolu nga téye noonu sa loxo bi rek waay yow maa leen ko gën a soxla nga naan ma nangam sangam yow woor nga sax tey waay yow xoolal loolu saw diw ci maa ngi dégg papa kii boo gis ak ngaam yu génn yi kanam gu ñuul nga xam dafa xiif kii xiifa ko jàpp papa xoolal kii dafa noppil kii dama wax ak moom lii lu mu ko baax li lay tànn lu mu ko mën a jeexal kii yu dem yu bari yi ay père waaye bu seddoo leen boobu waaye yéenaa tàndarma bi ak du baal tàndarma yi papa xaj ko nee naa ko mënu Les kenn mënul comprendre naatu yaayu Abdou mi ci kër